Je suis un peu plus de temps. Mais le problème est de fofu. Les pompiers, ils ont intervenu à temps, mais ils n'ont pas eu là où ils doivent passer à cause de la marche. Même l'hôpital, il n'y a qu'une seule porte. Les gens, ils étaient en train d'évacuer, mais ils n'ont même pas là où ils doivent passer. C'est ça qui a aggravisé les choses. Le problème, c'est qu'on est en train de crier et dire ici, ce n'est pas en place d'hôpital, ou bien on n'a qu'à annuler le marché ou l'hôpital. Il n'y a que deux. On ne peut pas mettre l'hôpital, l'école et marcher à une seule place. Tu ne sais même pas là où il y a le marché ou là où il y a l'hôpital. Il y avait même des filles qui sont là-bas accouchant. Finalement, on les a évacuées en risque. Et ça, ce n'est pas normal. A djitubre bu Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani dalal na tay nak ap délégation bu tukki ci rew bu Amérique nak tay tialer ba ci suba nak ci fi nga xam kon moy kërëm gi ne ci Nouakchott la daldi rek dalal ki nga xamne moy Jonathan Fayr mom mi nga xamanté nak moy kadji gi ñu toftal ci kilifa gi nga xamanté nak moy xélal rew bu Amérique ci la aju ci sen walu karangé k bi rew nonu sax dal dina waxtaan ak ñom ci jotaay bobule ci lepp lo xamete nak dafa soxal nit ñi def ba gëna kon yokku jëflante bi dox ci digënté réew bu Amérique ak Mauritanie waye nit ñi def itam ba gëna sam li nga xamete nak moy li soxal digënté ñaari réew yi mo xam ci walu karangé ak kom kom ak politique buñu sukkandiko ci cadre yi ki nga xamne moy kilifa réew Amérique bi jité délégation bi kon amal tukki fi ci réew bu Mauritanie xamle na ne dinañu sax waxtanaale ak rew yi nga xamanteni ñoo ngank tundu bu Sahel xol ana nan lañu def rek kon ba kon gën leena jappalé ci li nga xamne mo aju ci seen walu karangé xamle na nak ne tundu bu Sahel nak dafa bokk ci njël ben yu rew bu Amérique lolu motax nak jamono ji ñu fasiyene ci gëna rek kon soqali waye gëna rek kon dëgeural li nga xamne nak moy jëflante ci digënté rew bu Amérique ak rew yu tundu bu Sahel
ñu ñew ci kon gamu gi nga xamanteni nak mom lañu doona magal nak demba judduk yonnate bi alayhi salatu wassalam nonu nak ay mbotay bari ñomet doon nañ ci wané sen bop doon ci rek kon amal ay xew xew yu am solo jëm ci tag yonnate bi alayhi salatu wassalam mbotay bi nga xamanteni nak mom liñu wax nour yëngu ci walu jangale ak liñu wax action sociale ñom nak demba ci talata ji nak lañ doon amal sen juroom benelu colloque bo xamne dañ ko jaglé lon tag yonnate alayhi salatu wassalam ñu daldi ko rek dakantélé ci turu yalla nak lañuy doré tag yonnate bi alayhi salatu wassalam mu yamok besuk gamu gi mu melni nak ñi ngi amalon xew xew bobulé ci fi nga xamanté nak kon moy etoup OMVS fi ci Nouakchott ci téwayu nak ay kurel yu bari yo xamanté ñi yëngu ci tag yonnate bi alayhi salatu wassalam bokku na ci ay talif kat yu bari nak kon doon nañ fa rek manam leral li nga xamanteni moy jikko yu rafet yi nga xamne yonente bi mom la lambolon waye itam doon nañ ko tag itam ci juddo ñu descendi batay nak ci lu aju ci tag yonte wala sallam kon diwan bu dar naim ñomit nak bi ci goudi lañu amulon goudi go xamne dañ ko jaglé lon sang bi don ko tag nak mu yamok besuk ganesse adunam nonu itam xamle nañu ne dañuy teunku rek kon ci jaar jaar yonte bi alayhi salatu wassalam lolu sax lañu fasiyene itam jangal mas gi nga xamanté nak jamono ji ñoy ndaw ñi nonu itam daldi nañu fa kon sax fent ap manam lidias wala sax ap neexal go xamanté nak jamono ji mom lañu jaglél ñi nga xamné ñom ñoy tag kat yonnate bi alayhi salatu wassalam ak ñi nga xamné ñoy talif kat yek ñi way wayu ciossaan jamono ji fasiyene nañ len défaral nak apray bo xamanté nak kon ngir ñi nga xamanté nak ñoy tag yonnate bi alayhi salatu wassalam ap ndigal gu tukke nak ci keur jeewri ñu denk walu peur gi yaram ñu ci xamlé nak né dañoo fasiyene jël nak ap dogal gu bes go xamete nak nak ci al ci ñi lañu ko fasiyene jël ci kaw ñi nga xamé tane ñoy dugg ci ci bi réew bu Mauritanie xamlé nañu né sas nañ leen nak képp kuy dugg ci bi réew mi amu daldi rek kon yor li nga xamete nak moy bataxal bi wané ni ñakuna lolu nak ci altiné lañu daldi rek kon siwal dogal go nga xamete nak gouvernement bu Mauritanie daldi nako jël jamono ji nak buñu fatlikoo bu jëk nak liñu sasson ñi nga xamete nak ñoy dugg ci ci réew mi ak di fi genn mo doon rek ñu amal ab test nak PCR waye jamono ji dañ ci daldi boole nak bataxal bi nga xamne moy wané ni ñakku nga lolu nak mudi kon ap dego bo xamanté nek kër jëwru ñu denk walu peur geram dal dina ko manko ak kër jëwru ñu denk walu bitim réew ak biñu denk walu demak dikku ak yenen kër jëwru ñi ngir rek ñu daldi manko ak ñom waye dimbalante ak ñom ci liggéey bi nga xamanté nak jamono ji fasiyene ñu ko jël ci kaw ñi nga xamné ñoy doxa dem yu dugg ci ci réew mi ak ñi genn réew mi réew bu Mauritanie daldi nañ ko tabat nak mu doon ap membre ci biir kon bureau bi nga xamanté nak moy bureau bi yor walu pa def ak dindi ci kangam yu rew yu arab yi nga xamné ñoy yëngu ci walu pa xaralé ak li nga xamné mom lañu wax xam xam ak lu aju ci walu pa dem ak dikku ci geej gi lolu nak ñu daldi ci tabat rew bu Mauritanie besuk ñaar fuk gom ben lu fan ci ndaji mi nga xamanté nak mom lañu doon amal ci rew bu Égypte ci capitale ba Caire nak dimb ci talata ji nonu sax lañu daldi tabé wat rew bu Mauritanie mu doon ab membre ci diruk ñaari ci diruk ñaari at yenen nonu itam ki nga xamne mo fa tewalon rew bu Mauritanie di jeewrin ji nga xamne mom ñu denk walu juntu way ak dem ak dik Mohamedou Ahmedou Mohamed mom nak mo jité won délégation bi nga xamne mo fa tewalon rew bu Mauritanie ci ndaje lolou
parti bi fété ci nguur gi ñi wax IPR ñom daldi nañu itam tab nak ki nga xamné moy député bu diwan bu Mijriya di wëcu truk Mohamed Lamine Oul Amar mom jamono ji mom lañu rek tab mu doon jitup équipe parlementaire bu parti bi wutu ki nga xamné nak mo fa donon jit doon yoçu truk député Jamal Yedali mom nga xamné nak mom la appam jeex ci bop équipe parlementaire bu parti IPR nonu nak jitup parti IPR Sidi Mohamed Oul Taleb Amar amalo nak ap ndaje bo xamanteni dako sekkon nak ak jambour yi nga xamanteni nak ñone ci parti bi manam député yi nak altiné ji ci hôtel bi nga xamanteni nak moy hôtel bu nok shot ci lañ doon amal ndaje mom lek ngir tab kon njitup équipe parlementaire bu parti bi bu bes bi duu ci truc Mohamed Lamine Oul Amar a ci xibaar ak bitim rew dinañu dem ci jeey ji nga xamanteni nak mo xew ci rew bu Niger njiti rew yu Niger rek ñom ñoko xamlé né ñettik alkati lañu faat ak lu tollu ci juroom ñaar yenen yo xamanteni nak jeele nañ ci ay gañu yu metti ginaaw ab ciong go xamanteni ay samba boy ñoko amal nak ci poste police bi nga xamanteni nak mo tollok dig bi dox ci digënté rew bu Niger ak Burkina Faso anon nak xamle nañu des postes police bobule mi ngi tollu rek ci 10 km ci dig bi dox digenté Niger ak Burkina Faso xamle ni fofu sax bari na liñ fay amal ay ciongu yu baye ko ci samba boy yi nga xamanteni nak ñoy faral di yor fofu le ay nganaay ñu daldi rek ñew ci walu tagat ya xam kon mbotay bu bi yor walu football fi ci Mauritanie di fédération Mauritanie bi yor walu football daldi nañu nak tab ki nga xamanteni nak mo donon ap joueur équipe nationale bu jëk di yo ci truk taqoyula deun mom nak lañu fasiyene jital nak ci bopuk équipe nationale pa ndaw yi nga xamanteni nak seniat matagul ñaar fukki ñu gën len xamé ci moins de 20 ans yi mom lañu daldi rek jox jamono ji ngir mu len di tagat don sen entraîneur mom star bu club bu Tavra Zeina ak FC Noa Dibo bu jëk mom mi nga xamanteni nak ci fan yi donc la daldi xamlé né bayina football mom jamono ji bolé nañ ko rek jamono ji ci entraîneur yi nga xamanteni ñoy tagat équipe yu national yi nek ci rewmi am bokki li leen indilon ci xibaar ñu fatale leen li gënal dafa ci bokk xibaar ap lak lak bu metti mom lañu xamné né mo jolli bis nak tay ci alar ba ji ci fi nga xamné nak moy marché 5e ci diwan bu Safa dal di waral nak ay yaqku yaqku yu bari ci bëru bu ko jaay kay fofu le ci li nga xamné nak jaay kat yi xamné ñu ko né nak ap masse bu courant bu baye ko ci pot bi mo dal di rek waral kon lak lak bobu a jitu rew bu Mauritanie Mohamed Cheikhoul Razouani dalal na bis nakatay ki nga xamné nak moy kaji bi ñu toftal ci ki nga xamné nak moy xelal rew bu Amérique ci lu ci seen walu karangé ke bi rew bo dal rek jité délégation bu baye ko ci rew bu Amérique ñu amalon tay ab jotay c'est ko kak jitu rew bu Mauritanie Mohamed Cheikhoul Razouani doon waxtane ni def ko gëna yaatal jëf lante digënté Amérique ak rew bu Mauritanie bokku na ci tundu Abu Sahel am bataay bi wax lu rego ni yow tollu fa jangale ak li aju tollu action sociale don na amal nak dembo ak sen groupe ben lu ay colloque bi nga xamne mo ñu amal di ci tag yu nabi sallallahu alayhi wasallam mu yamok gambu am bokki don setan jeex leen jeuf fi ñu yamake yeen ci xibaar yi dal di len jox dig dajé ba ci leneen ci xibaar ma di len wax ni man ngeen sétanat xibaar yi ak yeneen yu wessu bu ngeen duggé ci suñu kipangu Facebook bi ngeen di faral di jann ak mom ci écran bi ñaanaleen jam di ko sakku ci yeen di len jox dig dajé ba ci leneen ci ay xibaar.